donc ñi ñoo dem ci procès Adji Sarr Ousmane Sonko le 16 Ousmane Sonko actuellement nekkul Dakar mi ngi Ziguinchor léegi Ousmane Sonko su ñëwul wuyu ci procès bi yow ban nga gis ci dëkk bi Sénégal. waaw xam nga lenn am gis nga Sénégal dañu passé moment boo xamante ni nii dafay am ay hommes politiques yu ñëw pour changer pour defaraat Sénégal ñu leen di faagaagal ci ay dossiers yu ñàkk fayda démb la woon 13 mai je pense que si la Senghor condamné woon Mamadou Dia pour tentative de coup d'état ñu condamné ko ci ñaata 12 ans yóbbu ko Tambacounda ba bët yi yàqu ba nga xam ne bi mu génnee amatul benn njariñ Sénégal léegi nag askanu Sénégal dañu dépassé foo xamante ni dañu condamné ay hommes politiques wala ñuy xool naka la ñuy fexee pour faagaagal leen ñun ñëpp xam nañu ne procès Adji Sarr depuis le début ay caaxaan la depuis le début ay tappale la parce que procès lan la projet viol lan moo koy mandargaal mooy certificat médical bu dikkee ne viol am na comme ni mu amee ci kaaw Sitor Ndour mais Ousmane Sonko ki bind certificat médical bi def na ndaw si seexu la góor durant 24 heures bi muy ñëw fii nii mais kooku est-ce que violé nañ ko kon viol amu fa beneen bi capitaine bi nga xam ne moom moo yoroon enquête bi mu jaral ko mu démissionné parce que xam na ne lii mu yor nii ak kii mu jàkkaarloo di wax ak moom ci ay caaxaan rek la nekk mais amul dara lu dëgër ci loo xam ne mën na ci ndëgër laayoo pour teesi mu jaral ko mu démissionné ngir loolu noonu léegi nag ñu ñëwaat ndaw si ne moom dafa ëmb boo xamante ni nii parce que depuis 22 mois ba léegi mënaguñu gis doom ci loo xam ne lépp ci ay fen la teg woon ñu dem ba ci biir ay audio génnaat yoo xam ne dafay firndeel que ne complot bi Ousmane Sonko doon wax ndakate affaire bi complot la woon parce que lan mooy dëggal complot bi mooy que ne dégg nañu Mamour Diallo di wax baatam boo xam ne baat bu leer nañu la ci ay audio Adji Sarr di tudd ñeneen ñoo xamante ni nii donc nee nañ diggoon nañ ko ñii jaar nañ ci kawam audio yooyu ñu dem yóbbu ko ci siis bi mu ko digloo woo Adji Sarr dafa nangu ne audio yi moom moo ko wax baatam la mais daf doon piéger ki nga xam ne moom la doon waxal je pense que mu nekk loo xam ne lu doy waar la léegi nag am na ñoo xam ne dañuy jug pour di jéem a jaxase xelu askan bi wala di jéem a jaay intellectuel pour indi beneen boor naan audio de preuve mais bul fàtte ne fii Sénégal dañu fi tëj nit ak ndax ay audio kilifa ak kii bu Y'en a marre lan lañ leen tëjee ak Simon ay audio yoo xam ne enregistrement vidéo la ki leen ko enregistré da koo tegoon xamuñ sax ni ñu leen di enregistré ci loolu la leen jàppee Ami Collé Dieng dañu ko jàpp si groupe WhatsApp la defee audio ne Macky Sall méngale Macky Sall ak Sonko audio boobu lañ ko jàppee ñu téye ko léegi lan moo tax Adji Sarr moom ñoo am ay audio yu leer naññ yu wane ne lii complot la ba sedd ba pare ñu ne dañuy topp dossier bi parce que en réalité li am mooy dossier bi dañ si bëgg a sukkandiku pour faagagal Ousmane Sonko politiquement pour fexe ba Ousmane Sonko du dem ci élection présidentielle 2024 léegi nag Sénégal moom laa la wax sànq ma ne la dépassé nañ fu ñuy toogee di seetaan ñu éliminer ay candidats di xool ñi ñooy bokk ak ñan ñoo dul bokk candidature Ousmane Sonko nag jeunesse bi ñoom ñoo ko gàddu ni ma ko mën a waxee mooy que ne jeunesse bi ñoom ñoo ne Ousmane Sonko la ñu tànn mu nekk seen candidat pour 2024 parce que xool nañu homme politique yëpp si moom la ñu am yaakaar moom moo si am principe yoo xamante ni bu ko waxee du deñ moom moo si am principe yoo xamante ni nii nekk na 15 ans impôt et domaine mësul sàcc foofu dërëm te bi mu fay génn wax leen ne leen lépp loo xamante ni gis ngeen ko ngeen xam ne man maa ko moom ñëw leen ngeen topp ma si yoon benn kër laa am 200 000 francs moo nekk sama compte mais imagine toi ku liggéey 15 ans impôt et domaine am benn kër bi ñu lay dàq 200 000 francs nekk sa compte te impôt et domaine am ñoo xam ne 1 an bu ñu ko fa defee boo génnee xoolal kër goo laal ci VDN bi ñu ne ñoom ñoo ko moom mais kooku bu fekkee jub rek la ñuy bëgg bu fekkee ne kooku dañuy wët nit koo xamante ni pare na pour defar réewam nit koo xam ne bu yoree réew mi du sàcc alal bi mais nit kooku moo ñu ci doy waaye léegi nit kooku nag askan bi am yaakaar ci moom ànd ak moom donc depuis très longtemps ñuy ànd ak moom lu nekk ñu daj ko lu nekk ñu def ko kooku nga xëy rek indi ay procès tàppale ne da nga ko siy tëj parce que yaa ngi bëgg a taal réew mi te gis nga nag tëj Ousmane Sonko ci kaso bi mooy Sénégal mën na def dóom gis nga loolu dafa nekk loo xam ne jërul sax di ko nëbb wala di ko analyser nit ñi di kii Ousmane Sonko ci kaso bi mooy Sénégal du am jàmm parce que bu Ousmane Sonko amul jàmm Sénégal fii jàmm du fi am parce que ñun ñëpp nag du ñu ay renseignements généraux mais xam nañu li nekk ci dëkk bi xam nañu ndaw ñi pare bi ñu pare pour défendre Ousmane Sonko ku mu jaral nga jógee fii Dakar dem ba Ziguinchor di fanaani kër Ousmane Sonko ñeneen jógee Baye Raison dem di fa fanaani pour lan parce que dañuy njott ni dañuy ñëw pour jàpp ko ñu taxaw pour joxe seen bakkan ngir loolu noonu kooku bis boo ko laalee parce que da nga bëgg a taal dëkk bi
léegi nag des na si ñoom ba xam dañuy xool intérêt général wala dañuy xool seen intérêt bopp ngir naka la ñu mën a faagagalee Ousmane Sonko moom day libre nekk si jàmm dëkk bi nekk si jàmm libreul nekkul si jàmm dëkk bi du nekk si jàmm alaa kulli alin loolu moom na sa xel dal te bul sax am looy xalaat si côté boobu noonu. waa léegi yow actuellement Karim Gueye xam nga mi prison xam naa ni dem nga ko seet si ban état d'esprit nga ko fekkee foofu. waaw Karim de comme d'habitude rek wax dëgg yàlla parce que Karim dafa nekk nit koo xamante ni nii souvent dama koy wax gars yi ñuy retaan ma ne leen Karim miin na prison mooy que ne moom dafa am benn philosophie boo xam ne moom lay demee mooy moom nee na dafa gëm ne fekk ñi ngi koy jàpp di ko tëj ci kaso bi ndax Sénégal rek tax moom nee dafa gëm ne loolu fier la maanaam moom loolu au lieu que mu si am njàqare mais daf si am fierté parce que day gëm ne li tax ñu jàpp ko parce que da doon xeexal réewam parce que da doon xeexal Sénégal kooku nag wax dëgg yàlla heure bu ñu ko jàppee donc ak lu mën di xew rek donc jàppal ne dafay nekk ci état d'esprit boo xamante ni ñun sax daf ñu dépassé parce que Karim li mu mës a gëm mooy xeexal Sénégal Karim li mu mës a gëm mooy Sénégal dafa war a changer te li mu mës a gëm mooy avec Macky Sall Sénégal du mës a dem ci kanam te loolu nag à chaque fois donc histoire daf koy jox dëgg à chaque fois buy wax ci politiciens yi da ngay dem ba ci kanam ñuy génnewaat ay vidéo wala lu mu waxoon naan Karim waxoon na ko parce que en fait philosophie bi nga xam ne moom la yor ak ñun suñu philosophie dafa xaw a wuute mooy que ne Karim philosophie bu kawee kawe la yor comme li Patrick Lumumba doon wax naan bi ñu koy rey tubaab bi ne ko waaw yow li nga daj pour sa askan di xeexal sa askan nee nga ñoom yow yaa tax ngay sonn yaa tax ngay sacrifier sa bopp lan moo tax bi ñu lay toroxal nii ñoom ñëwuñ sax ñu àttale mu ne parce que sama askan dama leen a raw maanaam comprendre ñu lan laay xeex mais loolu si kanam la ñuy comprendre bu ñu demee 60 ans après la ñuy comprendre man lan laa doon xeex parce que loolu laa leen magee mais la preuve bi ñu demee ba am presque 50 ans après jëm kaw si la ñëpp commencé naan Patrick Lumumba te pourtant bi ñu koy rey askan dañu toogoon di seetaan léegi nag Karim philosophie Patrick Lumumba boobu noonu moom la àndal parce que moom li mu gëm mooy révolution li mu gëm mooy changement te nit la koo xamante ni nii man gisuma dara loo xam ne bëgg na ko lu dul Sénégal Karim amul dara lu ko gënal Sénégal moom loo ko mën di tegal si àdduna lu dul Sénégal donc daf koy bàyyi jëm da koy bàyyi ginnaaw donc kon kooku moom wax dëgg yàlla mi ngi si jàmm ak salaam donc état d'esprit bi mu yoroon moom la yàgg a yor te loolu si la yàgg a nekk te wax dëgg yàlla gëw ma ne am na dara loo xam ne mën na ko xoqatal wala mën na tax mu dellu ginnaaw wala mu changé si combat bi nga xam ne mi ngi ko doon mën a depuis trop longtemps. waaw léegi ban message ngay lancé gouvernement Sénégal si dossier Ousmane Sonko Adji Sarr ban risque la mën a joxe si dëkk bi. waaw xam nga message bi may lancé gouvernement bu Sénégal mais Macky Sall en personne le président de la République dama gëm ne bu fekkee ne bëgg nga jàmmi réew mi bu fekkee ne bëgg nga suñu réew mi nga jugee fi ci jàmm ak salaam àggale sa mandat lenn kese am mooy nga bàyyi Ousmane Sonko tranquillement parce que jàppal ne Ousmane Sonko dafa am ay milliers c'est des milliers de jeunes yoo xam ne dañu am yaakaar ci moom yoo xam ne dañu jël seen àdduna yëpp wala seen Sénégal yëpp wékku ko ci moom parce que dañu gëm ne moom rek moo mën a changer Sénégal donte ne ku nekk am nga droit gëm politicien bu la neex mais li ëpp ci askanu Sénégal moom ci côté yëpp muy journaliste muy médecin muy magistrat parce que matière boo dem da nga fay fekk ay nit parce que ñun dañuy dugg fu nekk parce que ay activistes lañ foo dem da nga fay fekk ñoo xamante ni nii bu ñu la waxee li nga xam ne loolu la ñuy daj ci projet Ousmane Sonko wala ni ñu gëmee Ousmane Sonko da nga naan mënul nekk parce que ñii seen yoon nekkul ci politique. léegi kooku nag boo bëggee xëy benn bis nga indi ay projet tappale pour bëgg ko éliminer politiquement jàppal ne yaa ngi yóbbu réew mi ci kaawoo te nag. dama gëm ne bu fekkee nar nañu forcer pour tëj Ousmane Sonko ci kaso bi lu raw li amoon événement mars dina am wax naa la ko léegi gis nga Ousmane Sonko bu amul jàmm ci dëkk bii di Sénégal jàppal ne Sénégalais yi kenn du am jàmm parce que dinañu bëgg a xëy mu tëñu dinañu bëgg a dem doxi suñu ay soxla mu tëñu parce que jaay doole moom moo baaxul def nga ko ci Karim Wade mu jàll kenn jugul nga def ko ci Khalifa Sall mu jàll kenn jugul léegi nag cette fois-ci askan bi ñoom ñoo ne dafa doy te duñu nangu li nga xam ne loolu nga def Khalifa Sall ak Karim Wade nga koy def Ousmane Sonko te Ousmane Sonko jaral na leen seen bakkan jaral na leen joxe li ñu am yëpp parce que dañu gëm ne xeex bi ñuy xeexal Ousmane Sonko maa ngi koy wax sànq du la personne de Ousmane Sonko mais xeex bi dafa dépassé ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko mais xeex bi pour suñu démocratie la xeex bi ngir suñu ëllëgu réew la te dañu gëm ne képp koo xamante ni ñàkk nga sa bakkan martyr nga àjjana nga jëm parce que xeexal sa réew ba génn ci àdduna loolu jaamu yàlla gënu ko kawe parce que nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko wax mu ne ubbuwata minal iman bëgg sa
sa réew si jaamu yàlla la bokk bëgg sa réew nag mooy lan mooy heure bu sa réew soxlaa nga taxaw temm ngir xeexal ko ngir kaasal ko ba lépp loo xam ne ñi ko koy teg si wàllum fitna wala si wàllum lëbëj nga taxaw jàkkaarloog loolu noonu te tey jii nii Ousmane Sonko dafa nekk nit koo xam ne mooy incarné ak njub mooy incarné ak dal mais aussi mooy incarné changement kooku nag bu fekkee bëgg nga koo xañ nit ñi jàppal ne lépp lu am rek yow yaay le seul et unique responsable monsieur le président message boobu rek laa amoon boo xam ne bëgg naa la ko lancer pour nga dégg ko. temps yëpp waa diaspora tamit dañaa déterminé wu pour soutenir Ousmane Sonko ban message ngay lancé waa diaspora ak waa Ziguinchor actuellement ñi xam ne ñuy protéger le leader de Pastef Ousmane Sonko. waaw xam nga bu dee diaspora bi moom diaspora la ñu nekk ñoo xamante ni nii wax dëgg yàlla nekkuñu Sénégal de mais li ñuy daj ci combat bi donc souvent dama naan xëy na ñun ñi nekk sur le terrain ñu ñuy gaasee di ñu dóor di ñu tëj ci kaso bi loolu rek lañ leen gën a mettilee mais diaspora bi dañ ciy def seen alal di ci def seen lépp parce que tey bu procès Pastef accès fii nii ñi ko gën a porter diaspora bi ci la bokk parce que muy côté financement muy côté lu mu mën di doon kon dama gëm ne ñooñu moom alaa kulli aale lépp lu mu laaj ñoom pare nañu pour def ko ma leen di wax ne leen nañu jàpp gën a jàpp ba mu dëgër te xam ne procès bi du lii nga xam ne ci la ñu jëm muy projet tappale Adji Sarr bi moom mooy daaneel procès mais procès bi dafay jëm kanam te incha allahu rabbi Sénégal fa lay jaaree baax waa Ziguinchor jàpp leen ne Ousmane Sonko seen doom la mais du doomu Casamance mais doomu Sénégal la léegi nag Dakar fii li fi xewoon yéen ñëpp gis ngeen ko muy événement mars yi biñ ko nalee force jëlee ko këram waa Dakar ñoom ñoo taxaw ne loolu du fi am ba dëkk bi tàkk mu am ay mort ba ñu mujj libéré Ousmane Sonko tey nag Ousmane Sonko mi ngi Casamance tey jii nii foofu nga xam ne fa la dëkk te jàpp na ne bu fa nekkee fa lay gën a amee li nga xam moom mooy kaaraange dama gëm ne waa Casamance duñu seetaan Macky Sall di jaay doole Ousmane Sonko pour di ko faagagal te gëm naa ne waa Ziguinchor moom mën nga wax lu nekk mais bu fekkee wàllu pare rek pour joxe seen bakkan man gëm naa ne pare nañ moo tax ñooñu awma dara lu mu leen di wax lu dul ne nañu protéger seen leader nañu protéger Ousmane Sonko parce que Sénégal dafa am yaakaar ci moom comme ni ñu amee yaakaar ci ñeneen ñi nga xam ne ñi ngi ci dëkk bi di xeexal seen réew donc ma leen di wax rek nañu gën a jàpp bañ a tàyyi na leen jaral lu nekk ngir ñu protéger aar ki nga xam ne moom mooy président Ousmane Sonko.